al imaamul Busayri di taggkatu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi bind burda bind mudariya mooy tagg yenent bi ci qasida bi di qasidatul muhammadiya. qasida bi ni mu ko bindee mooy bayit bu nekk muhammad lay commencé. mu ngi tàmbali ni muhammadun ashraful a'rabi wal ajami, muhammadun xayru man yamshi ala qadami. imaamul Busayri nee na muhammadun sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ashraful a'rabi moo gën a tedd ci bépp askan bu bàyyeekoo ci giiru arab sans exception, wala ajami noonu la gënee tedd itam bépp askan bu bàyyeekoo wul ci arab, noonu la leen sayyiduna muhammad gënee itam sans exception. mu tegaat ci ne muhammadun xayru man yamshi ala qadami, ne muhammadun sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayru man yamshi moo gën ci képp koo xam ni mi ngi dox ci kaw suuf ala qadami di doxee ci ñaari tànkam. imaamul Busayri nee na muhammadun ashraful a'rabi wal ajami, muhammadun xayru man yamshi ala qadami. nee na sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci bépp askan bu bàyyeekoo ci arab, waaye moo gën ci bépp askan bu bàyyeekoowul ci arab. moom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci képp koo xam ni mu ngi dox ci kaw suuf. kon moom sayyiduna muhammad amul ku mel ni moom démb, amul ku mel ni moom tey, te du am ku mel ni moom ëllëg, moom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, c'est le plus noble d'entre les arabes et les non-arabes. sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, c'est le meilleur de ceux qui marchent sur les jambes. sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam est indescriptible. sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'a pas d'égal. sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam reste et demeure le meilleur des hommes, le meilleur dans toutes les créatures. Sallallahu ala Muhammad. Chers frères et sœurs, n'oubliez pas de prier maximum possible sur notre prophète bien-aimé, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. N'oubliez pas de partager cette vidéo. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Priez énormément sur le prophète sallallahu alayhi wa sallam.